alhamdulillah wasalaatu wasalaam ala rasulillah. mbokk jullit yi, xam ngeen ne doomu aadama nekkut kuy sax fii ci àdduna. fii amul kenn koo xam ne danga fi des ku dul borom bi subhanahu wa taala. nit moom lum gudd gudd fan fi la fekk àdduna fi la koy bàyyi. sun boroom rekk mooy ki nga xam ne moo fiy des. kullu shay'in aalikun ila wajha wa yabqa wajhu rabbika sul jalaali wal ikram. doomu aadama it na xam ne mënta dajale xéewali àdduna yépp. xéewal yi moom day am lu mu ca am lu mu ca ñàkk. àdduna moom kenn du fi dajale lépp. kon nag ñu xam ne nit ki ak lu mën a am ci xéewal bu loola dox diggam ak moom mukk ci muy sàggane julli. xam ngeen na ñu ngi ci weeru wi nga xam ne ci la julli wàccoon muy rajab. julli moomu nag doy na ca sëkk ci màggam ak yitte bi mu am. alayhi salaatu wasalaam wax na ne nit ki la dox diggam ak kéefër mooy julli moomu. fi mu ne képp ku julliwul rek mënees na laa woowee yéefar. loolu yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo ko wax. nee na li dox diggante nit ki ak weddi yàlla mooy julli. ku julleetul rek lislaam moom la muy konte ci yow mooy nekkatoo ab jullit. mu wax ne képp koo xam ne fekk nga ku du julli nga rey ko, loola bokk na ci liy jegeel nit ki boroomam. ndax xam ngeen na saxaaba yi xeex yan doon def ak yépp la ko waraloon mooy nit ñi nangu kenn yàlla rek ak dem jaamu ko. te jaamu googee la ca jiitu mooy taxawal julli. waaye nit ki saa bu taxawee nangoo julli daganatut dereetam daganatut alalam. waaye bu lànkee bañ koo def buñ ko reyee ca loola ña ko rey duñ am benn bàkkaar. te loola sax daf leen jural ñu nekk ñoo xam ne ñu jihaad lan fii sabilillah doon te loola nag bëreetul léegi. waaye ñu xam ne daal boroom xam-xam yi dem nañ ba àgg ci ki julliwut sax nee na su la fasalee doomam may la ko, yow may julli na nga ko jox ngànt, bul jël doomam joojee. wax nañ ne bépp dëkk boo xam ne bëgg nañ fa barke ca mbay ma, bëgg suñ boroom di fa wàcc ay xéewal, barke di fa wàcc ci seenu njaboot ak anam gu nekk, nee na nañu xool ñu du julli ñu génn leen dëkk booba. su ñu ko defee rek barke wàcc fa. nit ki nga xam ne dafa bàyyi julli walla sax du ko def, benn mu weddi ko walla mu bañ koo def, wax nañ ne suñu ko suulee ci bàmmeelam dafay mel ne kàmbuk safara ci lañ ko def. waaye du yam ca loola, dafay yuuxu ay yuuxu yu metti. su ko defee dana am menn ñàngoor moo xam ne mooy ñëw na yoxuus nag. nee na bëti ñàngoor mooma di mel ay giliti safara moo cay bàyyi koo. su ko defee mooy doon wéttalam, te dana amee ca loxoom weñ bu tal goo xam ne su ko dóoroon ci montagne ñi gën a rëy ci àdduna montagne ya tasaaroo. xam naa loolu lan daan wax bolde. waaw malaaka bi bu ñëwee ngàbbu bolde. waaw bu ko defee kàddu kookee dafay mel ay dënnu. kon ki nga xam ne moo du julli na xam na loola mooy li koy xaar ci bàmmeelam. ñu xam ne mboolam buur yi fi nekkoon anañu tey dem nañu. mboolam seen ministère yu mag ya ñu amee woon ñoom it dem nañu.
ña nga xam ne ñoo doon tooñ mbindeef yi ak di lekk alali jirim yi ak di rëy rëylu ak a màgg lu lépp ñooñe ñépp tey ñu ngi ci biir suuf, nit ñi fàtte nañ leen. te lañu fa nekke nag su dee lu naqari suñ boroom loola mooy continuer ila yawmi liqa wal iyaasu billah. nit ki nekk ci lu neex boroomam na muy nekk ci ay xéewal ila yawmil xiyaamati. kon julli moomu lislaam daf koo jox yitte ju rëy rëy. wax nañ na nit ki moom ëllëg li ñuy njëkk a xool ci buñ ko defee ci bàmmeel mooy julli moomu rek. suñ fekkee mu baax am na saas la ca def lépp bu baax, waaye suñ fekkee mu ko daan sàggane nag la muy wane mooy pertement la koy jural akuk texeet yi. yal nañu ci yàlla musal. bu ñu demee ci téere bi ñuy wax Majmahun Nurayni Sëriñ Tuubaa ko liggéey ca la waxe ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam nee na ki nga xam ne du julli saa bu fabee loxoom sóob ko ci aw ñam nee na roccil sa loxo yow, ndax nee na la wér mooy tooke mooy génn ca weya ak posan di dem ca biir ñam wa. nee na képp ku lekk ñam woowa daf lay jural wowiitu xol, te nee na képp koo xam ne sa xol wow na nag na nga xam ne safara mooy doon sa dëkkuwaay bu ëllëgee wal iyaasu billaahi. ndax sun boroom moo wax ne xur wa nekk biir safara ñeel na boroom xol yu wow ya, te ki bokk ak ku du julli aw ñam loola la koy jural xol bu wow, te ab xol nag bu wowee boroom moom safara rekk la jëm wal iyaasu billaahi. ca lay nettalee ba tey moom Sayxul Xadiim di wax ne yonante bi alayhi salaatu wasalaam wax na ne aji bàyyi ji julli nee na saa bu jubee aw ñam bëgg caa sóob loxoom ñam wa di wax sun borom na ko roccil barke ci man. waaw kii du julli barke bu nekkoon ci man na nga ko rocc ci man ba ñam bi bu mu barkeelati. mu wax ne ba tey sëriñ bi mooy wax te mi ngi ci téere boobu mu wax ne képp koo xam ne bégloo nga ku du julli maanaam mooñ nga ci kanam ku bàyyi julli nee na mel nga ne ku màbbu ponki kaaba ga. moo tax nit ki du julli moom bu ko won kanam gu leer bul maslaak moom, la gën rek mooy fasal sa kanam ci moom. ndax Sëñ Tuubaa kat nee na képp ku bégloo wala nga muuñ ci kanamu ku du julli mer nga ne ku moon ci ponki kaaba ga. te lii may wax ma ngi ca Majmahun Nurayni ko dem fekk ko ca moo ko bind. te wax yonente bi alayhi salaatu wasalaam sax nag la nettali, te kooka nag moom ay waxam léppam la ñuy jël. la imaam Malik daan wax ne ku dut boroom rawdatu bii dañuy xool say wax bu ca njuum ca nekkee ñu delloo la ko, lañ ca mën a jariñoo ñu jël ko jariñoo ba mu des boroom rawdatu bii muy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. nee na ki tëdd fii lépp lu mu wax das koy jël, ndax wa maa yantixu anil hawa, ndax te moom la yàlla doon wax naan ko wax doon wàcce ci moom mu dinu jottali, te lépp lu ko yàlla jottali loo nag jottali nañu ko soog a dem. moo tax kon kooka ay waxam ak benn jullit booru caateg waaye wala bu doon loolu moom ku ko def da ngay génn ci lislaam, buñ la mënee rey sax ñu rey la. mu wax ne képp koo xam ne denc nga doomi ku du julli, moom Sëñ Tuubaa mooy wax ci téere boobu nee na kóllëre gi nga amoon sa digg ak sa borom dog na. waaw képp ku fekk ku du julli mu may la doomam nga jël ko, Sëñ Tuubaa nee na kóllëre ga nga amoon ci sa digg ak sa borom kóllëre googa moom dañ na. kon nag ñu xam ne julli mooy li gën a yitteel ci lislaam. nit ki moom lay tax ñu naan ko jullit mooy julli rek, waxtu wu julleetu tudd julli. te it li tax yitte ji ko sun borom jox mu jox ko moo tax mboolam farata yi ba mu koy jox yonte bi alayhi salaatu wasalaam Jibril la yebal mu andi ko. waaye gis ngeen bi mu koy jox julli daf koo invité ba ca xadaraam ba mu rasuwaar foofa yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak melokaan wam fa gisee ak moom yëkkati julli jox ko.
moo tax julli am yitte joo xam ne ci lislaam dara amu ko. ponk bu na ci lislaam gannaaw seede yàlla ak nangu ne yonante bi yàlla ko yónni soo mënee defal soo mënul wàcc na la ba mu des julli rek moo lay topp ba bi ngay sukkuraat ba ci ruugi di tàqalikoo ak yaram bi. boroom xam-xam yi nee na noo ko mën a defee rek def ko waaye du la wàcc mukk. kon nag julli yitte boobu la am. yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf daan wax na lii seral sama xol di sama seddu xol mooy taxaw di julli. moo tax ba ko waaja ne dama bëgg ëllëg foo nekk ma bokk ak yow ne fa yonente bi alayhi salaatu wasalaam daf ko wax ne kon na nga ma dimbalee bari ay julli. kon ñu xam ne kon julli moomu nag moo mën a defar société bi. fi mu ne yar bii ñu bëgg ci nit ñi dara gënu caa gaaw yar leen ci lislaam te yar ci lislaam nag la ca jiitu mooy nga miin loo nit ki julli. boroom xam-xam yi dañuy wax ne nit ki su amee njaboot ku ca am juróom-ñaari at na ko commencé digal muy julli. su ko deful ba am fukki at bu mu yamati ci wax waaye na fàqub yar bàccal leen ñuy julli ñu miin ko. inna salaata tanha anil fahsaa'i wal munkar. nit ki saa bu saxee di julli su yàggee rek dana defar jar ba lislaam bëgg ci moom daf koy am. moo tax nañu fexe ba nii ñuy joxe yitte di tabax ay jumaa nañuy fexe ba jox ko yitte di yar ndaw ñi ci lislaam. ndax jumaa yi moom lu mën a bari te jumaa joo ci dugg benn sàppe bu njëkk baay fees la lislaam soxla amagu ko. bu ko defee it na ñuy doxe yitte di tabaxi jumaa ki jàkka ñu jox ko yitte di tabax ay daara ngir defar nit ñi. te daara yooya it bon yam ci di leen jàngal njàngum kese rek ñooy tararari di tari dem déedéet. nit ki moom loola soxlawuñ ko ci moom lan soxla ci moom mooy nan ko yar ci tawhiid. gannaaw bi ñu ko jàngalee téere bi yàlla bi nan ko wax la ca téere ba loolu mooy tax mu xam yàlla. waaye bu fekkee dañ koo jàngal mu mokkal di dem rek bu ëllëgee mu ne ci mbedd mi di bokkaale yàlla du xam war ma ji mu war a jox boroomam du xam màgg gi mu war a jox boroomam bu boobaa njàng ma amatul solo. kon nit ñi nañ leen di jàngal waaye nañ leen di yar ci lislaam di leen yar nag sustu ci tawhiid. xamal leen lan mooy màggug yàlla xamal leen ne yàlla képp mooy buur moom képp lan war a jaamu. gannaaw bu ñëpp faatoo moom dong nga fiy des. fi mu ne lu ñu di rëy bis dana ñëw ñu ne la fii la tëdd bu boobaa nag kooka la muy tekki mooy du yàlla. ndax képp koo xam ne mënees naa ñëw tiim sa barab rek la muy tekki mooy doonatoo yàlla. ndax yàlla moom hayyun laa yamuutu du fi jóg ba mukk. këy faat ñëpp nag te di fi des moom képp kooka xamle ko ak xamleeg màggam bas man koo jaamu xam ne moo yayoo jaamu loola moom di waru gën ci jullit ñëpp. kon nan fexe ba li ñuy wax ne al madaris xabla al masajid mooy bala ngaa tabax jàkka tabaxal daara waaye daara ja it na fa ay nit di génn ñu am tawhiid ñoo xam ne suñ fa génnee danañ mën a kennal yàlla mën a xam màggu yàlla gi mën a xam li leen fi indi ak li leen fi bàyyi. loola mooy li nga xamante ne nii moo am mooy li am solo. bind yiñ ci war a wax bari na lu jëm ci wàllu julli. al isra wal mihraj xam ngeen na ci weer wii la amee woon yonente bi alayhi salaatu wasalaam yéeg fekki boroomam ngir mu jox ko julli mi. danañ ci gën a yaatal ay waxtaan insha allah ci ajjuma yi ñëw. yàlla na suñ borom tabaraka wa taala dimbali ñu te def ñuy ñaan lu bari nag ci weer wi ndax weer la woo xam ne képp ku ciy ñaan suñ borom yonente bi alayhi salaatu wasalaam nee na ñaan nga kenn du ko delloo. kon nañu bari luñ ciy ñaan yàlla na suñ borom tabaraka wa taala teg suñ tànk ci farata ak sunna yonente bi alayhi salaatu wasalaam. allahumma la tad'a lana sanban illa xafarta wala hamman illa farajta wala daynan illa xadayta wala haajatan min hawaa'ij dunya wal aaxirati illa xadaytaha ya arhamar rahimin. rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil aaxirati hasanatan wa qina asaaban naar wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi al axyaar wa sallama tasliman kasiira yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimiin.